nga génnee àjjana xam nga kon dafay taxaw ñaari menace la mallette ak l'avoir-vert bi bu ngeen ko lekkee da ngeen di am xaalis fi ngeen di sax ba faaw dootoo leen fi génn bu ngeen ko lekkul dañ leen di génnee aljana mu ngi mel ne donc dama laa tàll mallettu xaalis ak l'avoir-vert wallaay da ngay tànn mallette boo amul xel da ngay tànn mallette bi daal di xamp naka la xamp rek yàlla ni Jibril dawal Jibril di ko ni ko nacc ci boli gi pour bañ mu jàll la bu jàlloon rek musibaam bu Jibril ni nacc ci boli gi ni ko goxil Adama goxi ko automatiquement yére yi soloon ñu tës dañ commencé di naaw di seetu ñu yére ñu daw jaaxle yàlla ni leen Adama yaag Xawaa génn leen ce qui est incroyable mooy lan moo tax Xawaa dagg na doom bi xàmp ko lekk ko yàlla waxul dara mooy duñ ko bëgg a ñàkkal fayda duñ ko bëgg a suufeel parce que loolu leen seytaane dénk fexe leen ba du suufee na doye di dee leen wax ci moom da ngay toog di wax intimité wu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu doon dundeek ay soxnaam ci biir néegam ñoom dañuy toog di wax yooyu kuñ ci doon wax ni sa wayjur na mu doon dundeek sa wayjur wu jigéen ci biir néeg nga taal réew mi wax ñu ne ñun dañuy jàngale pour bëgg yow mi koy déglu nga gi jël waajooju doo ko jox benn importance man personnellement je dis que ni souvent moo gën a riche ci histoire le prophète yi pour man sama gis-gis la am na ñeneen ñoo xam ne ñoom Yuusuf la gis naa ñeneen ñoo xam ne dañ naan ma Souleymane daal mooy maire bi gis naa ñoo xamante ni si dañ naan ma Moussa daal histoire Moussa ñoom. arrêté bu ñu non non ñoom du ñu tay. waaw non xam naa sax tur yu ngeen woowee. muy Buubu Ngaari. Buubu Ngaari waaw. xam naa tur woowu moom. waaw dañu koy mujj séddoo ñoom ñëpp rek. mais daal xam naa duñu teg seen ngémb ñoom. non non gémmiñ koy naaj ci borom du wax jaañ waaye nit bu làqee seytaane bu nëbbee dara. nga nar koo feeñal day tàkk. day tàkk ci sa kaw xam nga ne awma personne awma problème ak Buubu Ngaari wala n'importe quel nit awma kenn personnellement awma ak benn problème ci ñoom mais système bi ñu amal système mu dajjaal boobu laa amal problème dëgg la système mu seytaane boobu nga xam ni ay système mu yahoot la ay juif ñoo leen préparé ñoo leen defar ñoom ñi dund nii xamuñ ci dara nag ñoom ñi nekk nii di wax nii di telli xamuñu ci dara ci loolu xamuñu la xew dañuy jëkk rek ibnu diw nee na hadis mi wér na bi wérut no sol baat mais xamuñu la xew mais loolu ay système yoo xam ne yàgg na ça fait presque plus de 1000 ans bi ko seytaane di monté mas naa ci def waxtaan te dinaa ci dellu si maanaam j'aime bien li ñuy def parce que mooy tax may wax damaa bëgg na ñëw noonu la neexee parce que ñoom ñu lay attaqué ça me fait plaisir noonu laa ko bëggee léegi ñoom daf may permettre ma gën a mën a exprimer li ñu nëbb te dinaa leeral ci boppu Sénégalais yi nit ñëpp ba mu leer naññ ni lii système mu seytaane la ay dajal lañu système bi yahud yi defar ko xam nga wax naa ci ni leen tuba yu cëkk yooyu ngay gis foo koy gis ci juif yi ak rabbin yi ak yahud yi ak façon mbaxane yi façon sikkim yi bala ngaa agsi ci mbaxane yi sikkim boobu jóge ci rabbin yi ak juif yi ak yahud yi koppat yu weex yooyu ñan ngay gis ñu koy sol loolu kenn dofaali wu ko xanaa juif yi ngeen koy gis ñu koy sol yahud yi méthode boobu lañ jël moom lañ leen jox culte ñooñu lañ yoree yi si ñu topp ñu ko formé ay juif lañ ba pare beneen bi bañ gi ñuy bañ rasulullahi sallallahu mas naa dégg ci ñoom kuy tudd naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad la ñu wax Muhammad waaw ngir yàlla non xam nga dafa am loo xam ne njaga darul dof lu quoi ku mu neex nga dof ku nekk sa bopp bi am siir mi ngi ci di nga seetlu xam nga am nga xel dofoo di nga seetlu ndax mas ngaa dégg ñoom ñu naan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko jox importance man de mosuma ko dégg Muhammad dañuy wàññi sax xaqiqatu Muhammad yi waaw Muhammad mooy duñ ko bëgg a ñàkkal fayda duñ ko bëgg a suufeel parce que loolu leen seytaane dénk fexe leen ba du suufee na doye di dee leen wax ci moom da ngay toog di wax intimité wu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu doon dundeek ay soxnaam ci biir néegam ñoom dañuy toog di wax yooyu kuñ ci doon wax ni sa wayjur na mu doon dundeek sa wayjur wu jigéen ci biir néeg nga taal réew mi wax ñu ne ñun dañuy jàngale pour bëgg yow mi koy déglu nga gi jël waajooju doo ko jox benn importance dikk fekk ko fa mu nekk mu ne ko doom na nga def mu ne ko maa ngi fii mu ne ko man de doom mag laata yàgg naa fi dama leen a gis rek yàgg sa borom kër ma yéene leen njekk ni ko man ndax xam ngeen lu tax yàlla tere leen garab gi xawaa ni ko déedéet mu ni ko ndeysaan yéen de da ngeen di gone rek da ngeen fee yàggut yàlla de day bañ ngeen lekk ko ndax bu ngeen lekkee garab gii dootu leen mën a génnee fii mukk da ngeen fii sax ba faaw te bu ngeen ko lekkul yàgg daf leen di génnee ji rek loolu la am intention moo tax na mu bañ ngeen lekk ko parce que bu ngeen ko lekkee dootu leen mën a génnee dama leen koy baaxee rek doom te dem sama yoon xawaa ni ko mu ne ko waaw xawaa ni waaw garab googu fu mu nekk moom xamul garab gi sax jàmb picc bi ñuy wax jàmb moo ne ko xam naa fi garab gi nekk nee nañ picc bi jàmb la waaye beneen picc la rek parce que foog ñu seet picc bi gën a rafet xam naa ñu jox ko nee na picc bi ne leen xam naa fi mu nekk ñu ànd ñu jiitlante ñoom ñett dem
bi ñu agsee Iblis ni ko daggal. Xawaa ni cëppet doom ba. daal di xàmp sàq mi wan dara jotu ko. mu ni ko fexeel sa jëkkër lekk. Xawaa di ko ba ci Adama jox ko benn ni ko doom ni ko lekkal. Adama xaw a hésité. Xawaa ni ko yow tamit lekkal rek xoolal maa ngi nii lekk naa ko dara fekkuma ci lii amul benn problème gis nga góor gi lim ñu wax lu baax la yow tamit gis nga xaw koo raay naxal ko. ndeysaan. comme ni la soxna si di def rek léeg-léeg moom la lay def bu raayee sa cukkal bi rek nga daan ne waaw moom kay amul benn problème moom kay d'accord naa. dama dew ma Ndar. noonu ngay def man kay dematuma Ndar xam nga mel la nañ dem Ndar moo tax demoo da ngaa ñëw mu raay sa ginnaaw gi ni la waaye yow tamit njëkk toogal rek bul dem nga def man kay dematuma. naka ban Ndar góorgóorlu loolu moo dal Adama. ndeysaan bari pexe nag. wallaay. na kay de ku na azim. wallaay ndeysaan wax. mu daal di dikk Adama daal di hésité ba si yàgg mu jël pom bi daal di xàmp naka la xàmp rek yàlla ni Jibril dawal. Jibril dikk ni ko nacc ci boli gi pour bañ mu jàll. bu jàlloon rek musibaam. bu Jibril ni nacc ci boli gi ni ko goxil Adama goxi ko. automatiquement yére ñu soloon ñu tës dañ. commencé di naaw deseetu ñu yére ñu daw jaaxle yàlla ni leen Adama yaag Xawaa génn leen ce qui est incroyable mooy lan moo tax Xawaa dagg na doom bi. xàmp ko lekk ko yàlla waxul dara. ay jullit ñu bëgg a nite. ñu bëgg a nite danañ génn ca loolu ñu nekk ci jaahiliya googu ñëw ci diine l'islam boo ko mul nga sax ci bala ngaa génn àdduna sa iman dem. te li ma la wax ni man xam naa ko répété naa ko junni yoon. te xam naa ni yow moom pare ko bàyyi laa ilaha illallah. te xam naa ni tamit ñoom war nañoo xam ni doo ko ragal. tët man xam dëggool dama la ñoom maanaam guerre bi ma bëgg ñoom duñ ko def parce que man xam naa jarul leen lu bare. jarul leen bakkan jarul leen dara. man xam naa loolu seen bakkan dañoo bëgg seen bakkan dañoo ragal jarul leen dara te man awma lu may ragal awma lu may tiit awma lu may xof man mu gën a tàng gën a métti laa ko bëgg foog nañ ko xam donc xaj njëkk loolu mais naa ñëw si ñoom loolu dinañ si ñëw incha allah wala ko damay bañ parce que damay booy dañ ma topp bu ñuy bàyyi ñu bañ suñu ñii dañoo dem ci suñu jàngale nañ dem ci suñu nangam moo tax yàlla xam na ni moo tax ma bëgg leen di def pause mais nag boo nekkee ci yoon tamit mu am ay pakk soo bëggee yoonu set waaw pour xale yi nekk sa ginnaaw mën a jàll da ngay sempi pakk yi effectivement bañ mën a jàll nga bay yoon parce que suñu mag ñi fi jaar dañoo fekkoon réew mi lëndëm exactement ataaw biqa usudi zulmun wa zulmatu wallahi fa jaahad fa xaama bi sayfi la xam ni bi as mujradi fa jaahad fiha bi siyasati wa nada wa ilmin wa xilmin fahtada kulla mu'tadi Cheikh El Hadj Malick loolu doxal ci réew ba réussir Cheikh Ahmad Bamba loolu tax mu joxe boppam mag ñi ñëpp joxe seen bopp kon yaakaar naa ni yow doo mujjee pusa mu réer déedéet macha allahu taala ko mujjee léegi ña leen di tontu ñooñu dëgg ñoom ñooy wax ak ñoom parce que ñooñu xam nga sëriñ si baax si ñu yàlla dénk dañoo am loo xam ne ñoom amuñu ko ñoom dañoo am honnêteté intellectuelle te ñi amuñu honnêteté intellectuelle maanaam ñoom bu ñu doon wax ak yow nga wax li nga wax jubul sax dañ lay comprendre ni la wax nga dëgg waaye nag maanaam dañuy honnête te ñii ñoom pour ñoom àddina lépp wërante ndomba la wax ba yaayante tegante ay corde ki buum la jël yooyu la ñuy joué c'est jeu machiavélique moom la ñuy joué donc du ñooñu ñooy wax ak ñoom parce que mënuñu waxtaan dëgg dafa mel ni ab yonent bëgg a waxtaan ak ab seytaane day jafe day compliqué donc mënuñu communiquer ak ñoom mais man nañoo communiquer ak man ma Madiama Fall mi nga xam ne du ma juróomi dërëm mën naa xam ne ñoom bu baax a baax macha allah am na solo kon loolu dañ ci ñoom mu gën a yaatu macha allah entre parenthèse la woon am na tamit waxtaan wu ñu jot a dugg jeudi passé muy ñaari rakkay fajar xam nga alquran yàlla dafa ni xayru mina dunya wa fiha ñaari rakkay fajar yàlla dafa ni moo gën àdduna ak li ci biiram léegi nag yow nga indi ci lu xaw a yéeme ni bari nañ ñoo xam ñi ngi julli jàpp ni ñi ngi julli fajar ñaari rakkay fajar fekk bu ko yàlla nango naafile lañ am mais amul ñaari rakkay fajar te loolu tam seytaane moo koy def léegi nag ku ci mel ni suñu nijaay alxaaji Moussa Niang di borom xam-xam imam Moussa di imam ci zawiya Sëriñ Babacar ñu koy nuyu di ko ziar bu baax a baax di ko bëggee lool nitu yàlla nit ku baax a baax xaaj njaga te moom nee na moom vraiment day mutaabaa bu baax a baax alkawnu léegi nag ñu bëgg nga ñëwaat ci gën koo leeral parce que ba léegi dese na leer ci seen bopp mu ñaar rakkay fajar merci jërëjëf ñooñu dañoo baax rek di ñu suivre waaye ñoom ñooy borom xam-xam yi te li ñuy wax ñooñu gën a xam téeméeri junni yoon waaye nit ku baax koo xam ne yàlla rek ko ñor a dëgg moom bu ku mu gis ngay wax ci lu mel noonu day jàpp ni moom mooy wax day jàpp ni yow li du gis boppam ñoom loolu la leen yàlla xéewaleel mooy dañoo am yaatu ay dënn baax rafet xol am yéene benn yéene rek lañu am mooy ñëpp jub
moo tax seen yoon nekkul ci ki kaay wax dëgg fu ñu ko dégg ñoom jël ko baarakallaahu alhamdu xam nga ñaari raakaay fajar xaaj njaga effectivement ñu bëri leeragul seen bopp damay gis ñu am waa ban heure mooy fajar ban heure mooy fajar dindi léegi pour mu leer ci bopp kii déglu jëlal baatu ban heure nga teg ko à côté ñu bàyyi ban heure bi bàyyil ban heure bi léegi après dinañ ci ñëw ci loolu après dinañ ñëw ci léegi ñu seet loolu ban heure la mais avant ñuy ñëw ci ban heure montre ban heure jëlal ban heure nga teg ko léegi ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul jamono bi montre amagul léegi ñun foofu lañ nekk imagine toi que ne ñun ñëpp ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul ñu ngi ci temps yonent bi wala après yonent bi ñu ngi 500 ans ci ginnaaw nga xam ne montre amul léegi bu ñu bëggee julli fajar nu ñuy def foofu la ñuy tàmbalee ba pare est-ce que comprendre nga bu ñu bëggee julli fajar ñun naka la ñuy def ñu ngi ci période bi nga xam ne montre amul daan 5 heures 18 heures 23 heures yooyu amagul montre ci boppam amagul dañ daan ut ay bant di samp di natt léegi ku bëgg a julli fajar nooy def xam nga boo seetloo ñi am fàttaliku tuuti bu ñu fàttalikoo da nga daan gis koor bu ma saana jot heure xëdd salaatu bi ba léegi nii ak lu dul koor da ngay yëg ni jàkka yi dañuy salaatoondoo allahu akbar allah jàkk yëpp da gis ñuy salaatoondoo mu xumb mais léegi da ngay toog dégg benn jàkk salaatu nga toog 15 minutes dégg beneen jàkk salaatu nga toogaat 15 minutes déggaat beneen jàkk salaatu ay salaatu yu dul jeex ku ci nekk ak sa fajar léegi fajar yu bari yooyu dañ ko lijjanti lu tax fajar yu bari yooyu fu ñu jógee léegi kon lan mooy fajar bu ñu ma ban heure mooy fajar nee ma lan mooy fajar merci lan mooy fajar waaw kay dindil montre dindil sama montre après dinañ ñëw ci montre fajar mooy waxtu wi nga xam ni rëddu fajar gi ci penku gi lay feeñ parce que gis naa ko may laaj ci ban boor la ku mu neex na nga jóg nga séentu ko xar fajar gi baatu fajar gi xar na foofu la jógee fajar gi xar na ba foofu la jógee xam nga moom la lay wax ci inaa anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu war-ruuhu fiihaa bismi rabbi min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr loolu mooy matla'il fajr moom mooy waxtu fajar mooy waxtu woowu rëdd wu weex bi génn à l'horizon ci penku gi du kawe trop mais trait bu weex lay doon mooy les premières canières première particule du canière sax maanaam première leer weex bu jant bi mooy commencé di apparaître moom mooy wa subuhi izaa tanafas mooy bu suba gi di génne son souffle instant boobu lay def benn partie blanche bu féeti suuf def benn trait à l'horizon ñu koy séentu daan séentu fajar boobu dañ daan ñëw ci jàkka ji naafila seeni ñaari rakka ba pare taxaw ci buntu jàkka ji di séentu fajar mag ñi nii lañ daan taxaw di ko séentu di ko xool xamuñu luy montre di ko xool ba gis rëdd weex ñu ne fajar gi xar na de ñu ne diw fajar gi xar na salaatul gis nga ngir yàlla heure boobu nag léegi yow yaay seet sa montre heure boobu ban heure la tolloon d'accord est-ce que dégg nga wax ji ok heure boobu waxtu woowu nga xam ne rëdd wi neen tareet feeñ ñëpp gis ko rek neel nii sa montre xool mu jox la 5h28 nga ni 5h28 mooy fajar mais nag l'heure boobu dafay changer taxaw benn place du taxaw benn place chaque jour day yokk wala muy arrière chaque jour parce que comme rotation terre bi la te rotation terre bi chaque jour comme weer wi ni muy feeñee nga gis chaque jour weer wi day gis mu gën a kawe tuuti maanaam fi nga xooloon weer wi tey maanaam bu weer wi ñëwee ba tiim sa bopp guddi weer wi bu ñëwee ba tiim sa bopp nii taxaw net nga samp benn bant gis weer wi pointé wu ci nga xool ban heure la mu jox la 23h30 exemple nga nekk ba suba nga ñëwaat xool weer wi bàyyi ba mu sampuwaat foofu nga xool dootul nekk 23h30 mais mën na nekk 23h35 wala 23h40 ndax dafay dox day déplacé wu chaque jour day am benn décalage est-ce que comprendre nga ok léegi fajar gi tam noonu lay def moom tam chaque jour mën na am benn décalage de 2-3 minutes boo xam day wàcc léegi nag suba fajar moo am repère dans la nature et dans le temps d'accord mais suba amul repère fajar rek moo ko am fajar moo am repère ñi ngi nattee suba ci fajar est-ce que di nga wax ji kon daf koy boot dañuy nattee suba ci fajar moo tax suba amul heure bu ñuy natt ni boo ko mën a séentoo ci nature bi ak ci temps bi heure boo mën a mesurer dans la nature et dans le temps ni suba heure bii la amul d'accord mais fajar moo am repère mais suba amul repère est-ce que loolu leer na s'il te plaît léegi nag fajar moom ngay séentu ba gis na du fajar yu xar mu nekk 5h28 nga ni 5h28 mooy fajar ku julli fajar lu dul 5h28 amoo fajar d'accord xanaa mu soob yàlla mu def leneen parce que am na ñu ne ma maanaam yàlla mooy nangu mooy nangam effectivement ala kulli xaal yàlla nañu ko yàlla defal loolu domaine yàlla la ñi ko julli ñëpp te du fajar jotul yàlla na ko yàlla defal fajar nangul leen ko nanguñu ko ñun ñëpp waaye waxtu woowu ci charia dañ naan la amoo fajar
ci xaqiqa nag mën na am yàlla nangu ko. waaw dëgg dëgg. dëgg loolu mën na nekk. waaye ci charia dañ naan la yow moom amoo fajar parce que bi ngay julli fajar dafa jotul. dëgg dëgg fajar dafa yàlla fi benn heure ni heure bii la. yow naafi la guddi nga am. donc fajar boobu heure boobu boo nee léegi yow 5h28 la nga gis ci la rëdd weex bi feeñ. neel fajar jot na. instant boobu ci ngay julli fajar. léegi nag li ci topp ban temps ngay toog pour julli suba. foofu la am polémique ñii dañ naan la da ngay sëlmal fajar rek jóg taxaw julli suba. mooy li ñu njëkk a xam bu njëkk. mag ñi fi nekk ci Sénégal loolu lañ daan def. maanaam diggante fajar ak suba 5 minutes lay doon. am ñu dikk ni leen déedéet suba gi dafa war a dem 15 minutes. am na ñoo xam ne loolu la ñuy def 15 loolu lañ minutes def waaw am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes. ah bon waaw am na ñu ko yóbbu ba 30 minutes waaye le problème mooy que fi ñuy mesurer woo ñu bare tey jii fi ñuy nattee ni fajar ni suba maanaam heure ba ñuy séentu ni leen fajar la moom la ñu indi suba. d'accord. est-ce que di nga la wax. gis nga tableau yi ci biir jàkka ji. bu njëkkoon daawul am suba. fajar lay am. est-ce que di nga li may wax ngir yàlla. kay maa ngi lay dégg bu baax. tableau yi bu njëkk bi ci biir jàkka ji. daawul am suba fajar rek lañ daan bind. fajar la ñuy bind ñu bind tisbaar takkusaan timis gee kenn daawul bind suba. dafay dem ba benn période ñu commencé di bind suba di ko ci yokk. parce que nit ñaa ngi noonu non suba ban heure la non suba ban heure la mais kenn daawul polémique suba ban heure la. mais fajar rek lañ daan. dañ daan julli fajar rek jóg taxaw tuuti ñu gestu xool ñëpp julli lañ seen fajar imaam ni bisimilah ñu ne ay ci bisimilah ñu jóg ñu julli suba. ñii ne moment boo fa mën a jàngee benn isib wala ñaari isib la. ñii ne non nangami minute lay doon. temps boo mën a def lii ak lii ak lii loolu nag temps boobu la ñuy di à peu près entre 5 ba 15 minutes. am na sax ñoo xam ne diggante fajar geeg suba gi 41 fatiha lañ fay def. mu ngoog voilà am na ñoo xam ne mën a jàng boo fa jàngee 41 fatiha xaj na fa. donc am na daal distance boo xam ne comme booba montre amul. dañuy jéem a à peu près ci loolu. dañaan le temps que nga def lii nga temps que nga def laa mais ce qui est sûr daal maximum warul passer 15 minutes. d'accord diggante suba gi ak fajar gi ak suba gi. maximum warul passer 15 minutes. léegi nag diggante boobu xëy na boo ci jullee yàlla mën na def nga am suba maa ngi koy am yaakaar. mais dafa amaat beneen sew-sew boo xam dafa am ñu dikkaat mel ni xaw ma ñoo ko tey xaw ma tey ñu ko jël place su fajar googu indi fa suba yow léegi doo ko yëg ñoom dañoo au lieu que ñu ne boo jullee fajar ba pare da ngay toog 15 minutes soog a julli suba. mais dañ naan boo jullee suba da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. est-ce que di nga ñaari wax yooyu xam nga dafa mel lu bokkul. dafa mel lu bokk te bokkul. dafa mel ni lu bokk. dafa xaw a niroo te bokkul. dafa xaw a niroo te bokkul. da ngaa jëlee temps bi fële arrière wala da ngaa jëlee temps bi fii avancé dem. léegi man su ma ñëwee ba ci fajar gi ma def ko suba. ni la da ngay julli fajar 15 minutes avant suba. est-ce que yaa ngi dégg s'il te plaît li ma lay wax su ma ñëwee ba ci fajar gi. man la suba mooy heure bii. daal ne léegi nag da ngay julli 15 minutes fajar avant suba léegi damay arrière temps bi dem ci ginnaaw julli fa 15 minutes fajar avant suba. fekk da ngaa naafila. fekk damaa naafila parce que boobu léegi yow heure bi ma programmé suba mooy heure fajar. am na ñoo xam ne heure bi ñu programmé suba mooy heure fajar moo tax nag loolu moo waral tey yii nga julli fajar julli suba mu continuer di lëndëm. waaw loolu de mooy am loolu la ñuy gis. xam nga sànq am ndaw su ma woon ni ma man de damaa jaaxle parce que ñun fii ci Canada heure bi ñuy julli fajar 3 heures du matin la waaye 5 heures et quelque la ñuy julli suba. dafay am. décalage xool distance boobu ni mu toll. décalage fajar mën na nekk 3 heures du matin ci yenn dëkk mën na nekk 2 heures du matin sax. fajar nekkul ni dafa am heure boo xam ni heure boobu la nii ci montre. est-ce que dégg nga ngir yàlla. heure bi ci temps la mën nga dem dëkk boo xam ni heure boobu cañeer yooyu di feeñ premier kii mën na nekk ci ay période yoo xam ni 2 heures du matin lay doon wala 3 heures du matin. nga jóg julli fajar waaye heure bu mu mën a doon ci àddina bi boo jullee fajar nga pare 15 minutes après maximum laa wax de maximum bi 15 minutes après da nga war a julli suba. léegi nag confusion boobu moo ci am mooy que léegi nag ban heure bi ngay julli suba heure bi ngay julli fajar bi ngay julli suba est-ce que du fajar la ñu indil la ko ci place suba pare reculer la 15 minutes léegi nag suñu mbokk yooyu nga xam ne ñoom la seytaan di utiliser pour bëgg a xañ nit ñi. ñaari raakaay fajar ñoom dañ naan yonent bi këram la daan jullee fajar. daal di ku nekk toog ci sa kër daal di julli sa ñaari raakaay fajar bu ko def téye obligé kon nga julli ko bu yàgg xam nga woon téye obligé nga julli ko bu yàgg. léegi bëgg ñoo taxaw ci buntu jàkka ji. léegi nag boo ñëwee ba ci buntu jàkka ji nga ne fàng nga taxaw. mel ni ko ragal jàkka ji. mel ni jàkka ji dafa xaram. subhanallah. taxaw ci buntu jàkka ji ni xaj ji di xoole. di yëy sab socc bañ ñi bisimilah nga soog a dugg ci biir jàkka ji julli ni pëccët rëcc daw dem sa yoon. maa la ko wax. loolu mooy ban façon doomu aadama loolu mooy ban façon diine loolu mooy ban façon jaamu yàlla d'abord bi ñuy julli fexe nañ ba foqar ci yàq xañ nit ñëpp ñaari raakaay fajar yooyu embarqué ci nit ñu bari nag. ni ñenn ñi yenn si yenn mag yi ci jàkka yi dañ koy wax ñëpp di leen song waaye waxtu wi jot na dañ julli ji da koy gis ci jàkka yi. maa la ko wax.
imaam ni des na nañu xaar dañ koy poursuivre parce que nit ñi dañuy yàkkamti te seytaan daf leen di accélérer instant bu na gaaw nañ ko julli ci te wallaay fekk jotugul dañ mujj gi dañuy lâché ñu ci bari ci mag ñi dañuy mujj bàyyi rek fekk si nit ñi quoi fekk seen bëgg-bëgg ñoom wallaay ñu mujj bàyyi donte sax du leen gënal xam nañ ñi fajar jotul mais mënuñ ci dara xam nañ ñi waxtu bi ñuy julli fajar ñoom fajar gi des na mais dañu mujj wàkkilu ci yàlla rek ànd ak ñoom parce que ñëpp la contre ci loolu boo toogee jàkk ñëpp di ciipatu ñii di mer ñii di jóg di kaas ñu mujj ñoom garaawul bu waajee fajar bu ñu nee salaatul xayr ñëpp jóg julli seen fajar nga gis leen saay daanaa gis góor goo xam ni jàkka ji bu ñu nee salaatul mina xayr moom gis na ni fajar jotagul day toog mooy imam bi ñëpp julli fajar mu toog moom di xaar ba gis ni fajar gi jot na mu jóg moom julli ñaari raakaay fajar mu soog ni bismillah ñu julli suba kenn mënu ko cee jële am na fula de wallaahi am na fula de léegi parce que xam na ni ñii julli wuñ fajar loolu dama ko yàgg assister yàgg ko fekke am ci expérience gis ko xam ko est-ce que comprendre nga ba gis polémique yi daan am fajar gi ma leen di observer mag ña gis ñu ciy wax di ci coowaloo damay bañ mu jël sunu temps sax ñu temps baa ngi dem mais daal ala kulli xaal loolu mooy li nekk ci ñaari raakaay fajar donc dindi leen seen bopp heure montre dellu leen d'abord ci heure bële ba pare heure boobu dafay changer parce que oscillation globe bi oscillation bi ak ni muy basculé woo dafay tax ba day am heure yi day changer chaque jour démb heure bi day gën a teel gannaaw suba day gën a teelaat bu gannaaw suba day gën a teelaat ainsi de suite comme waxtu yëpp ni muy soppeekoo donc fajar mooy waxtu woowu nga xam ni fajar gi xar na waxtu woowu nag boo ko xoolee mu nekk heure tel da nga soog ni fajar jot na heure boobu nag bu leen neexee ngeen ut ay équipe nit yu taxaw séentu ko ngeen séentu ko ba xam fajar gii ñu tëral ak fajar googu ñoo yem compliqué wul fajar gi ñu bind ci tableau yi nañ vérifier ba xam fajar googu ak vrai fajar bi ñoo yem na am ñu ko vérifier ngir yàlla na am ñu ko vérifier loolu rek laay ñaan yàlla nit ñi bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a am ñu xam bu amee ñu jóg taxaw séentu fajar googu xaar ko ba gis rëdd fajar weex wi ñu soog a noté xool ban heure la mu nekk 6 heures ñu bind 6 heures ba pare dem xool fajar gi ñu leen jox ban fajar la ñëw ba xam ànd na wala àndul ba xam ànd na wala àndul en tout cas moom am na indi na problème ñaari waxtu yi moom muy fajar ñaari rakkay fajar waaw ak ñetti rakkay timis waaw même timis gi tamit waaw xam naa ne professeur di ñëw parce que tamit am na ñoo xam ni léeg-léeg ñu julli te timis du jot ala kulli am na ñoo xam dañuy julli fekk timis passé parce que timis dafa gàtt dafa gàtt lool dafa gàtt te ñu bëri xamuñu waxtu juste effectivement xamuñu waxtu juste xam naa loolu moom non buñ ci suñ ci jëwee boobu dañ koy bàyyi beneen xam naa dama la koy jox pour nga xalaat ci pour après beneen yoon ñu ñëw ci parce que tamit xam naa ne dina dimbali jaamu yàlla yi ngën léegi nag ñu dugg nag ci yonent yàlla Adama alayhi salaam parce que yow nee nga daal xam naa ni bokk na ci yonent yi nga xam ni dëgg-dëgg marqué na la léegi nag yàlla duggloo na ko àjjana waaye yàlla ne ko nag Adama duggal àjjana yow ak sa soxna noonu la Adama duggee biir aljana xaaj njaga commencé di fa dund gu teey dund gu neex dund gu bakkane am na ci xaddis yu wax ni Adama mi ngi fa def 1 heure de temps ci àjjana moom dafa def 1 heure de temps kon yàggu fa am ñu ne waxtu diggante waxtu julli tàkkusaan ak waxtu julli timis daal la fa def waaye 1 heure de temps wu aljana mi ngi tolloog 650 ans wu sunuy at d'accord 650 ans am na ñu wax plus que ni ëpp na 650 ans xaw ma 700 quelque chose de comme ça mais 650 ans daal ñu bëri moom la ñu à peu près ni moo tolloog 1 heure de temps wu aljana parce que benn fanu yomal xiyam waaw mooy tolloog 50 alfa juróom fukki junni atu àdduna mu ngoog benn fan bi mu ngoog benn fan bi léegi nag benn 1 heure de temps bi am ñu ne 650 ans la d'accord am ñu wax lu ko ëpp 650 années ci sunuy année moom la fa Adama def Allahu akbar nekk biir aljana di fa dund Iblis nag am benn projet mooy naka laay def ba kii génn fi mu nekk moom Iblis mi ngi daw rek di wër nan lay def ba dugg aljana xamu ko nan lay def ba mën a génnee Adama ci aljana bii mu nekk xamu ko moom Iblis parce que moom Iblis mënul dugg aljana aljana dañ ko protéger waaye dañuy wax ni booba Adama mi ngi biir aljana ak Hawa ak jaan ak picc bi ñuy wax jàmb jaan booba dafa am ay laaf am ay tànk rafet lool moom jaan dañu booba noonu la meloon dafa am ay tànk am ay laaf jaan ba fa dëkkoon ci aljana booba dafa amoon ay tànk am ay laaf rafet lool moom nag da daan dugg aljana ak a génn d'accord maanaam daan na génn de temps en temps dem doxi yeneen i soxlaam ba mu neex mu ñëwaat duggaat biir aljana boobu fan la nekkoon aljana boobu am na ñu wax ni mi ngi nekkoon ci kaw suuf sii fi ñu nekk nii fii mu nekk yàlla moo ko nëbb am ñu ne déedéet aljana boobu feneen la nekkoon yàlla da koo rapproché woon ba mu ñëw sur la terre
ñu wàccee leen fi ñu delloowaat ko dans l'univers. donc am ñu ne déedéet aljana boobu mi ngi nekkoon ci kaw suuf si waaye yàlla mi ngi ko nëbb ci biir géej gi. xam naa am na ay documentaire commandant Cousteau yu ma di dégg ñuy wax ni ma dafa découvrir benn place boo xam ne comme aljana côté Gabon. ak yu mel noonu xam naa nit ñi bu ñu ko recherché le paradis en tout cas est-ce que Atlantide la est-ce que du Atlantide dinañ si ñëw. Atlantide benn ville la boo xam ni y a 11 000 ans 12 000 ans il existait. xam nga 12 000 ans boobu Adama amul. c'est tellement intéressant ville boobu di Atlantide nga xam ne Platon moo ko bind wax ko. moom la jar naa gëstu kon. voilà moom la Cheikh El Hadji Abdel Aziz doon wax Platon. dafa xamoon ay turu yàlla yu mu daan zikr. am lu ko daan xamal lu bare. moom moo bind Atlantide bokkut ak Atlantique. Atlantide donc benn ville la woon boo xamante ni si dañoo xëy yàlla tukka leen benn île la woon. bu def ay cercle ay forme cercle donc nañ si ñëw loolu. léegi Adama jaan daal di génn benn bis bu fekk Iblis mu taxaw ci bunt bi Iblis di ko ni ko jaan man de damaa bëggoon nga may ma dugg biir aljanna nga dugal ma fi jaan ni ko man nu ma lay dugalee fii mënu ma la fee dugal Iblis ni ko kay da ngay ŋaang rek boo ŋaangee ma soppali ko ngelaw solu la boo duggee ba ci biir nga ŋaang ma génnaat loolu koy yomb na jaan ni ko loolu amul problème jaan daal di ŋaang Iblis dugg ca gémmiñ ga mu ne fii naaw ànd ak moom wàcc ak moom biir aljanna seytaane ni palet génn bàyyi dangar ca jaan commencé am dangar. kon moo ko jox dangar ji. moo ko jox dangar jooja jaan jooja jaan. ca la yàlla dammee ay laafam dindi ay tànkam léegi nag Iblis dox dikk ba fekk Adama fi mu nekk mu ne ko doom na nga def man dey mag laa te yàgg naa fi. gis nga de. wallaay ndeysaan ni ko doom man dey mag laa te yàgg naa fi. ni ko xam nga lu tax yàlla tere leen garab googu Adama ni ko déedéet mu ni ko bu ngeen ko lekkee day dootu leen mën a génnee fii te da ngeen fii sax ba faw man nag doom dama lay baaxee rek daal di ko koy déey daal di koy chuchoté ko fa was fa sa mu déey ko mu chuchoté ko mu xamal ko ni ko loolu la Adama xel mi xaw a jeexi jaaxa ni ko te bu ngeen ko jëful da leen di génnee bu ngeen lekkul ci garab gi yàgg yàlla dafa leen bëgg a génnee àjjana xam nga kon dafay taxaw ñaari menace la mallette ak lavoir-vert bi bu ngeen ko lekkee da ngeen di am xaalis fi ngeen di sax ba faaw dootoo leen fi génn bu ngeen ko lekkul dañ leen di génnee aljana mu ngi mel ne donc dama laa tàll mallettu xaalis ak lavoir-vert wallaay da ngay tànn mallette boo amul xel da ngay tànn mallette bi laqad ahidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya wallaahi ndeysaan fa nasiya wallaahi mu nasaxal ko wallaahi loolu moo tax yàlla mu ne digaloon naa ko moom aadama lu jiitu mu nasaxal ko fekkuma ko mu yor pas-pas bu dëgër fekkuma ko mu nekk ku dëgër ci loolu waaye nag ngalawaay bul yedd aadama de ndax la aadama man munoo ko aadama moo ñu gën téeméeri junni yoon na nga xam ne njaga aadama amul benn histoire bu muy jàngate dara moom aadama waaw yow am nga histoire yu bare yooyu jàngate te bis bu nekk nga dëkk ci bàkkaar waaw te aadama moom amu ko maanaam amul lu muy taxaw naan keroog ba yonent yàlla nangam xewoon na waaw dangam xewoon na ba daw ngam xewee amul histoire zéro histoire diw defoon na nangam na nga bàyyi xel bu wax loolu nga dëgg de zéro histoire la moom amul benn histoire bu muy jàngate dara yow nag toog nga fi ñu la waaw keroog maam Adama bi mu defee lii moo ko dal yonent yàlla Moussa bi mu duggee fee la génne Seydina Mouhamed mu baax ma mbaaxam nga moo tax nangam Alaaji Malik kay bi mu defee nii maam Serigne Touba kay keroog bi mu defee fii daf leen a baal kon yow am nga foo mën a jàngate am nga ay repères yoo mën a jàngate pour mën a am looy moytu ak looy def te pourtant terewul ñu dëkk ci bàkkaar waaye léegi Adama bi nga xam ne moom amul benn histoire bu muy jàngate moom mën nañ ko comprendre dëgg yàlla wax dëgg yàlla mën nañ ko par ak risque bi mu jël risque bi ñu ko teg da ngay génn boo ko lekkul da ngay génn dëgg yàlla risque la wax dëgg yàlla donc kon Adama bu ko yedd ku baax la moo gën ñëpp wallaahi astafurlah du ma ni moo gën ñëpp ndax xëy na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo gën ñëpp waaye Adama moom kenn gënu ko loolu sañ naa koo wax wallaay dëgg la wallaay dëgg la ndeysaan loolu la Adama nekkee yàlla ni leen génn leen ni leen ay ca génn leen fax bitu génn leen waay sama aljana bi ndeysaan ñu wàccee leen Inde ñoom ñaar astafurlah ñu wàccee Adama Inde ci benn tàkkusaanu tamxarit ci benn montagne bu ñuy wax Sinindib bi muy wàcc mi ngi yor benn ñax boo xam ne da koo ngëbaale woon mu jëlee ko aljana indaale ko bi mu ñëwee Inde la ko sànni moo tax garabu parfum yi gën a riche ci ànd mi Inde la ñuy sax dëgg la am na ñu wax ni ñax boobu mooy la fleur de lys
la fleur de lys benn fleur la boo xam dafa disparaître gisatuñ ko di nga gis les maçons dañ koy utiliser les francs-maçons dañ koy utiliser comme symbole. la fleur de lys. fleur boobu dañuy wax ni boo doxee ba gis ko nii fleur bi bépp soxor ak xeen ak rage bu nekkoon ci yow day évaporer. dafay dañ. day dañ ba set wicc. da ngay baax automatiquement gentil sentir benn bonheur bu profond boo gisee rek laa wax fleur bi mais fleur boobu kenn mëntu koo gis ci àddina moom la ñu tuddee la fleur de lys dañu nekkoon ne fi y a des millionnaires ni ci ginnaaw am na ñu wax nag aadama ñax boobu mu daale woon mooy fleur de lys te loolu ñaxu aljana du fleuru aljana. ñax la fa maanaam fleur de lys booba ñax la ci aljana. d'accord kon fleur aljana nu muy war a mel wax dëgg yàlla. moo tax aljana boo fa duggee bépp xol buy tàng wala stress wala naqar wala mettitu xol day évaporer comme s'il n'avait jamais existé. après nga sentir benn bonheur bu très très profond bu neex bu xóot bu sori ak benn sakina ak benn quiétude bu extraordinaire. moom nga yëg ci sa xol. aadama ni cëpp foofu yàlla jël xawa wàccee ko jidda. xawa jidda la wàcc moom. waaw dafa leen soriantoo dafa sànni kii fii sax jël seytaane jël jaan yóbbu ko Bagdad jël seytaane yóbbu ko Damas. noonu la leen tase ci àddina. aadama ni cëpp Inde ndeysaan wàcc ci xur woowu ni cundum li mu njëkk a def mooy sëgg di jooy ci kaw montagne bi di jooy ba mujj gi rangoñ yi day rogalaat di wàcc bay wàcc xuru montagne yi ndax ni muy sotte ko parce que boobu mi ngi nekk 30 mètres de long. booba géant la boo xam ne 30 mètres lay mesurer. moom Adama boo gisee mi ngi am benn cou am ndoom ba baat amul sikkim Adama amul sikkim amul moustache yonent yàlla Adama. amul sikkim amul moustache mâchoire yu xaw a yaatu la yor bët yi yaatu mu nekk nit ku am épaules yu large. karaw gi fin la amoon mu wàcc tegu ci épaules yi. wallaahi njëgama la wax loolu rafet na de. wallaahi noonu la mel. wallaahi loolu rafet na de. mu weex tàll yaram bi af ay taches. Adama noonu la meloon. laa ilaaha illallaah mu wàcc fa di jooy. ndeysaan Jibril yërëm ko. Jibril gis ko mu wéet waaye Adama li ko jaaxal fu mu ni cëpp rab yi tasaaroo rek daw rab yëpp daw. ñi daw leen Adama ngoog tooñkatu boromam. looloo ko gën a metti fu mu jublu rab yi daw ko ni daw leen Adama ngoog tooñkatu boromam. allahu akbar mu yëg génn wéet gu metti gu mu yëg. benn picc rek moo ñëw taxaw ci wetam. yàlla ni picc mi waaw yow lan moo tax ñëpp di daw Adama yow ngay taxaw ci wetam. mu ni ko damay bañ mu niroog yow ci dong. cundung cappaacoli moom kese. yàlla la jik waaw yàlla rek la jik ni ko damay bañ mu niroog yow. yàlla ni ko yow araamal naa paaka sa put yow kenn du la rey. est-ce que moo tax picc boobu kenn du ko rey. allahu akbar. Adama nekk noonu ci biir Inde. Jibril ñëw di ko wéttali si. bu Jibril ñëwee toog ci wetam. Adama ni ko man daal damaa yëg sama biir bi dafa mel ni der bi dafa tafu ci biir. Jibril ni ko da ngaa xiif. ndeysaan te mu xamul lekk. Adama ni ko lan mooy xiif maanaam aljana doo xiif. ndeysaan da ngay am envie lekk di lekk mais doo xiif. am envie lekk ak xiif boobu. da ngay am envie lekk di lekk mën nañ laa lakkal nag nga lekk ko ba mu jeex tàkk te doo xiif doo dem toilette. est-ce que. Adama Jibril ni ko da ngaa xiif. Adama ni ko lan mooy xiif. Jibril ni ko xaaral ma ñëw garaawul. dem ni yàlla Adama de dafa xiif. yàlla ni ko boo demee na bay foofu mu nekk fu bëgg a lekk da ngay bay. jox ko ay dugub ñetti jiwu blé ni ko demal mu bay ko. na bay dunde mburu moom la ñu njëkk a bay ci kaw suuf moom la Adama njëkk a bay mburu moo tax mburu lu waay togg boole ci mburu àddina bi li ñuy rëy loo bare alal boo ndékkiwul mburu rek ndékkiwul. moo tax kamara yi siise yi ñoom gis nga ko de ñoom ñeneen sax tur yàlla bi nga xam yàbbaru waaw ñoom moo leen gën a neex ndax mburu mi waaw barru gee tax daal dëgg comme ñu sant gay rek dëgg ñoom doy nañu waar waaye daal Adama Jibril indi ko ni ko demal nga ji ko mu ji blé ba ci taatu dex gi. Allahu akbar mu sax ak xiifam blé bi sax màgg Jibril ni ko góob ko mu góob ko ni ko xanaa mën naa kaa lekk parce que dafa xiif. Jibril ni ko déedéet. wowal ko mu wowal ko. mu ni ko bojj ko mu bojj ko mu ni ko soq ko mu soq ko mu ni ko wal ko mu wal ko. acca bojj soq wal. wallaay. ñu bare xamuñu ñett yooyu. bojj ko mooy nga dindi grain yi ci. yi nekk yi ko ci tige bi. non
grain yi ni mu nekkee ci tige bi nii. nga dindi grain yi loolu mooy nga bojj ko. nga soq ko nag léegi nag mooy nga dindi enveloppe bi enveloppé grain bi. d'accord loolu mooy nga soq. nga wal ko nag léegi mooy nga jël grain bi nag dëbb ko mu nekk sunguf. bii mi ngi mel ni comme dugub bi nekk ci gub bi. gub bi moom ngay jël. bojj ko waaw. léegi nag bu tàqali ko gub bi nag. waaw kay xam nga day mais xam nga grain dugub bu nekk day yóbbaale. day am benn fleur bu koy enveloppé bu cay nekk ca biir lay nekk. ca biir lay nekk. léegi nag soq gi mooy dindi kii boobu. xam naa suñu mbokk waalo waalo dañ ko xam ndax ceeb bi ni muy mel. danañ ko xam. ndax ceeb bi xam nga ceeb bi noonu. waaw ceeb bi da koy mel. waaw noonu lay mel. ma ngoog day xollit boobu li koy dindi. ok ma ngoog. d'accord léegi nag mu noonu la ko def moom Jibril moom Adama Jibril ni ko léegi tooyal ko mu tooyal ko mu ne ko lakk ko mburu amul safara. yàlla Jibril dellu ni Adama day dafa bëgg safara pour taal. yàlla ni ko demal ci safara sàngam nga jël fa benn xal nga yóbbu ko ci géej sàngam benn géeju glace nga dugal ko ci juróom-ñaar fukki junni yoon. allahu pour wàññi dose bi. pour wàññi dose bi mu tolloog safara sa àddina. Jibril indil ko Adama tay kii blé ba mu nekk pat mu lakk ko ba mburu mi ñor. Jibril ni ko mën ngaa lekk mu lekk ci mburu mi ba biir bi fees daal ni ko damaa mar. Jibril dem ni yàlla Adama ne dafa mar te munta naan ndoxu dex gi mu ne ko na gas teen foofu ku fa nekk da ngay gas teen pour nga naan. ñu indil ko weñ mu tàpp ko ba mu nekk peel muy gas moom Adama di gas ba mu tolloog óomam. coono ngoog ndeysaan. ba mu tolloog óomam mu gis ndox ni ko naanal mu naan ba biir bi fees mu toog ñaar yi mu lekk ak ndox mi mu naan ak mburu mi mu lekk ni gojj ci biir bi solo ni gojj ndeysaan. wax naa leen nag yéen ñuy déglu professeur ci mag ñi la bokk wax naa leen ko. man 1700 la doon dund. moom moo yi muy utiliser. maa la ko wax de. ñun ndaw ñi mënuñu koo xam. ndeysaan. gojj waaw. mu toog mu ne Jibril man daal lii ma lekk dafa nekk sama biir bi rek di ma sonal. ni ci gojj. waaw Jibril ni ko xaaral ma ñëw. ndeysaan. dem ni yàlla Adama de amul fu muy génnee ñam bu rees ak ndox bu rees. yàlla soo ko bënnal Adama fu muy génnee ñam bu rees ak ndox bu rees parce que nitu aljana du ko am. wallaay ndeysaan. boo nekkee aljana doo am fooy génnee ñam bu rees parce que soxla woo ko. parce que doo dem amul ay toilettes ay douche amul aljana amu fa kenn du dem douche est-ce kenn du tuur ndox. Adama dem vidde loolu soo ko woyof nag dikk ni Jibril man daal lii avant ma koy lekk coono bi ma ci daj. ak bi ma ko lekkee ba yeggal tamit coono la. Jibril ni ko sa sët yi dikk bala ñoo lekkati daj lii. waaw. Adama jooy ñeent fukki at ci loolu muy jooy rek am lu ko naqari ndax yërëm xeetam boobu muy ñëw. ndeysaan. mu nekk Inde rek moom Adama ba def fa 100 ans gisul Hawa. Hawa ma nga Jidda moom bu xiifee day dugg ci géej gi rek jàpp benn jël ñëw teg ko ci xeer yi ba tàngaay wi jàpp ko jën bi mel ne lu ñor mu lekk ko continuer di wër Adama. yàlla da koo yombalal yàlla da koo favoriser wala yàlla da koo beral loxo. en tout cas jigéen ñi daal xaw ma nu mu demee noonu mais yàlla daf leen a faral dëgg-dëgg. voilà parce que na mu sonne waroon na fexe Awa sonne ko. mais defu ko dëgg te pourtant moom sax. te moom mooy coupable. wax dëgg yàlla mooy le véritable coupable. ndeysaan Hawa moom amul benn coono. kon Hawa kon amul stress. non amul stress. xanaa stress wu ñàkk gis Adama. Adama nag ñoom ñaar ñëpp stressé parce que aljana fu ko fa génn da ngay stress. gis nga njaga 90%. je dis bien 90% ci sunu stress bi ñu am. boobu la ñu topp. ca maam Adama. c'est génétique. stress bi ñuy stress ñun. 90% ci sunu stress c'est génétique. kon ñun ni ñuy dawee stress kon mënuñu ñàkk stress. non mënuñu ñàkk c'est impossible 10% mooy li nga xam ne cause yi le reste. l'environnement stress bi nga xam ne ay chéatine lañ environnement bi la wala parce que loo ñàkk la wala parce que. yi nga xam ne c'est dû aux des carences ay carences le stress oxydal parce que da nga lekkul bu baax a baax nangam parce que sa dëkkuwaay baaxul parce que fi nga dëkk dafa xat parce que fi nga dëkk dafa bëri nit. parce que da nga nekk ci ay ondes électromagnétiques parce que pression sociaux yi mais en tout cas yooyu yëpp mi ngi nekk si 10% yi la mais 90% yëpp c'est génétique. Adama stress bi mu subir bi mu génne aljanna. moo ko topp. stress su génn aljana ñëw ci àddina. mënoo koo imaginer. mënoo koo xam mais buñ la koy wax ni mënoo xam. mais doo xam wala doo ko xam. yow juddoo woo fu dul aljana yow aljana nga xam da nga ni cëpp rek ñu la dugal aljana nga dugg fa xëy benn bis ñu la pëcc génne la wàccee la ci àddina bii
sëñ bi da ngay jaaxle. xaru sax boo ko mënoon def boo deful ndànk di ko def dëgg la. waaye Xawaa nekk fa Aadama def bi mu defee 100 ans di baalu yàlla di jéggulu yàlla di baalu yàlla ba woor weeru koor def lu nekk yàlla ni ko Aadama jéggal naa la waaye léegi nag demal nga aji màkka Aadama demal nga aji màkka laa wax xam naa ñu bari am na benn gis naa si ku mu jaaxal mu ne ma waaw aj màkka nga wax di Aadama aj màkka kaaba gi bërki dee bu lañ ko tax wax di ma ne ko dangaa xamul rek ndeysaan waaw lay ndeysaan. kaaba gi fi jiitu lépp du kaaba gii ñu tabax bii nga xam kaaba or massif moo fi nekkoon yàlla ni ko Adama demal nga aji màkka Adama ni ko fan mooy màkka yàlla yebal benn malaayika boobu dikk jiitlanteeg Adama di ko yóbbu màkka mi ngi jiitu di dox Adama topp ci ay ginnaawam fu mu teg tànk Adama teg ba ñuy agsi ci xuru màkka wi Adama ni cëpp fekk fa ngandam kaaba or la massif bu gudd ca kaw di briller rañax-rañaxi or pur or massif yàlla mi ngi ko génnee ci biir suuf si kaaba googu malaaka yi nekk fa ay millions d'années di ko tawaaf boobu Adama amul kaaba googu la malaaka yi tawaaf ay millions d'années moo tax bi leen yàlla ni dama leen fiy jëlee indi fi nit ñu ne ko man ndax yow da nga fiy indi koo xam ni dafay tuur deret wallaahi wallaahi ak di yàq ay ja'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wallaahi la wa nahnu nusabbihu bihamdik wallaahi ñoo ngi fi ñun di la sàbbaal di la sant yàlla leen nag xamu leen man looloo ma neex maanaam xam naa lu ngeen xamul li muy firi mooy xamu leen li ma ci neex mooy def googu ñuy def bàkkaar di jéggalu mooy li ma neex man yàlla juum gi ñuy juum di ma baalu dem toog di jooy di tuur rangooñ looloo ma neex am naqar ci di ma jéggalu xam ne man rek maa yàlla maay ki leen mën a baal loolu mooy li ma neex man yàlla waaye bu dee rek ñuy jaamu yàlla mel ni ay malaaka rek li ma yor ci ay malaaka yu mën a jaamu yàlla xaw ma nu mu toll kon soxla wallaahi li ma yor ci ay malaaka yoo xam ne seen jaamu yàlla du jeex mën nañu dañuy jaamu yàlla ay milliards at du ñu mës a pause benn seconde duñ ko pause te du ñu def benn pepp bàkkaar yàlla yor ci ay milliards à l'infini ñoom ñëpp di sàbbaal yàlla di ko jaamu pendant des milliards d'années te du ñu pause benn seconde te du ñu def benn pepp bàkkaar kon yàlla du loolu moo ko intéressé déedéet waaye ndeysaan Adama di dox ci xuru Màkka wi di ñëw ba agsi Arafat fa la jékki-jékki seen lu mel ni nit Adama ngi koy xool de loin gis ko muy ñëw moom it muy dem bi nga xool naan waaw lee de moom dafa mel ni nit la de di ko xool mu koy xool muy ñëw ba saag mu ne waaw lii kay nit la comme man di ko xool muy jege si ba saag mu ne waaw kii Xawaa la mu xàmme ko Xawaa xàmmee ko mu xàmmante ko ñu xamante ci barab boobu ñuy wax Arafa wallaahi mooy xamante ba ndeysaan parce que fa la ñu xamantee ñoom ñaar moo tax barab bi tudd Arafa ñu daw songoo Adama ni ko yow Xawaa foo nekkoon man de wër naa la ba tas Xawaa ni ko ahadi man de maa ngi woon fii amu woon problème te fekk moom wër na ba sonn maanaam moom tout 24 heures sur 24 day wër Adama de temps en temps la ko doon wër mais Adama bi mu dikkee dana ko man wër naa la ba su ne xam nga góor noonu lay réagir fekk tuuti la def ndaw si moom wan ko ni ko man yëgal ma ko sama yaram man kii wu ma la voilà man loolu kon nag kon jigéen ñi seen sagu bi ñuy sagu ci seen maam Xawaa la ñu ko jëlee ala kulli xaal ndeysaan ñu ànd noonu Adama def ajam def tawaafam def yi muy def yëpp daal di wëlbatiku nag ànd ak Xawaa ñu ñibbi Inde ñu ñëw nag ñoom ñaar sanc nag commencé dund ensemble commencé nag fonder foyer commencé di am ay njaboot ñuy dem di dem ba mu yàgg Adama gis Xawaa jekki-jekki nekk jigéenu wérul ñu dox tuuti mu am doom ju góor doom ji dee xam li ñu xawul Xawaa suul na ñetti doom avant muy am doom ju dund waaw ñu doxaat tuuti mu amaat doom ja deewaat loolu nag am na mystique bu ci nekk am na baatin bu ci nekk parce que sobeb lekk garab nga ko yàlla tere fokk mu dañ ba set pour mu mën a am doom yu baax doom yooyu njëkk a judd day mel ni dangar jooju dañ koy yóbbaale moo tax bi ñu génnee yàlla dafay def ñu faatuwaat troisième bi mu juddoo Adama tiit di xalaat ni moom mbaa du deewaat Iblis ni gis ni c'est le moment Iblis ni cëpp ñëw Iblis mi ngi doon wër Adama moom it di ko wër ba fekk ko Inde xam na ko léegi gis na ko ci Iblis
léegi di xalaat ban stratégie la ko war a juumloo waat. bu mu ñëwee xoolal plan bi Iblis teg moo extraordinaire méthode bi Iblis def da nga ko seetlu bu baax a baax ngir yàlla. Iblis dafa dikk ni ko Adama man de dama fi ñëw di la jéggul ndax lii la dal man maa ko waral. gis nga lii gis nga ndax lii dara jàpp ma nag lu dul kañaan rek moo ma daloon ba tax yii ma def ko. léegi mi ngi bëgg a togg leneen. mi ngi togg leneen. kay li ñu naan une faute maanaam tooñ ngoo jéggalu. état reconnu. état moitié pardonné non. donc Iblis dikk nag avoué ko parce que xam nañu kii mënu ma koo naxaat ah. mënu ma koo naxaat ci noonu quoi ñëwaat encore naan ko defal lii. defal léegi da koy trompé. léegi da koy trompé ci kaw mel ni ku d'accord ni ko man maa ngi juum maa ngi jéggalu coxor rek moo ma jàppoon ba tax lii dal la gis nga may coono bi ma nekkee tey garaat yi ma amoon yëpp dañ na maa ngi nii di taxawaalu amatuma dara nekk fi di wëndeelu te it dina dal man la. lii metti na ma trop maa ngi koy regretté maa ngi la koy jéggu nga baal ma àq. Adama ni ko non garaawul mu ne ko sax doom kaay ma dénk la parce que damay bañ pour ma mën koo baaloo bokk soo amatee doom boo bëggee du dee da nga koy tuddee Abdul Aris daal di dem. gis nga Abdul Aris. Adama doom ji ñëw mu tuddee ko Abdul Aris moom xamul kuy Aris. Aris mooy Oris mooy Isis mooy Osiris. mooy jinne yooyu chatin yooyu ñu naan la ay jë lañ du ñu ay jë ay jinne lañ yoo xam ca jaan ya la ñu bokkoon ay mbokki Iblis lañu ay bàyyi Iblis lañu. mu ko tuddee leen mu tuddee ko. mu ne ko tuddee leen sama bàyyi boobu nga xam ne ab saay-saay la boo xam ne buuru jinne la boo xam ne ci nguuram la jant bi tàkk. te jaamam sax Abdul Aris. waaw Abdul Aris nga am mi ngi mel nga am doom nga tuddee ko jaamu Iblis. gis nga. doom ja dee. Adama xam ne Iblis da koo trompé waat ci la soog a amee nag seex yooyu di Xaabil ak seexam bu jigéen. Haabil ak seexam bu jigéen. Xaabil seexam nu mu tudd. jar naa xam. mi ngi tuddoon Layoosa. Layoosa. waaw Haabil seexam mi ngi tuddoon Aqlima. waaye Xawaa ñeent fukki yoon la am doom maanaam ñeent fukki ëmb. la ëmb ñoo judd. ñoo dund. ñoo dund. ñett yu dee nga boo ko ci dindee ñett yi quitté boo ko ci dindee mu nekk 43 boo ko ci boolewul mu nekk ñeent fukki donc. ñeent fukki yooyu yëpp ay seex la ñu jur góor ak jigéen góor ak jigéen góor ak jigéen góor ak jigéen ba ci ñeent fukkeel bi. 40e bi moo jur benn bu góor muy Siisa. kooku moo indi yonent Yàlla Muhammad. mooy maamu Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. leeruk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee ci ndigal Adama. ci Siisa la wàcc. keroog bi Siisa gënee àdduna la Adama yëg ni dundam jeex na parce que yëg na ni leer gi nekkoon ci ndigam dem na. mu xam ni kon ki ko taxoon a ñëw. ki mu bëggoon a wàcc ci kaw suuf. dañ na ci kon man sama mission jeex na. waaye mu nekkaat ak ñoom lu yàgg parce que def na fa 900 ans ak 50 ans moom la Adama def Inde moom la fa dund 900 ans ak 50 ans maanaam junni at yu manqué 50 ans. Xawaa ëmb ci 40 fois am 79 doom. Siisa moomu. moo jur Anos. Anos jur Xaynaan jur Maxlaayil jur Bard jur Idris jur Mutsaxlax jur Laamik jur Noox. Noox maamu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. am na ñu wax ne Cham ci moom la Seydina Muhammad wàcce. ci ñetti doomam yooyu ñuy wax Saam Haam Yaafas. xam nga ñetti doom yu góor yooyu la Nuux amoon. ak yeneen ñaari góor fële. maanaam Cham Haam Yaafas Aswata Saarata Baxyorata ñooñu ay jigéen lañ. Aswata Saarata Baxyorata waaye Cham ak Haam ak Yaafas mu amaat beneen soxnaam biñ ko mayoon ñu ni Walxat lu tuddoon. mu am ak moom ñaari doom yu góor muy Baloos ak Kanaan. Baloos. Kanaan moo weddi woon. waaw xam nga soxnaam boobu li tax Kanaan weddi soxnaam boobu dafa weddi Nuux dem yóbbaale ay doomam. moo tax Kanaan weddi Nuux. moo tax bi ko Nuux di woo mu lànk waaye egsi wuñu foofu. Adama noonu la nekkee di dund ak ñoom ci kaw suuf ba xëy bis dundam jeex mu war a quitter àddina. astaghfirullah maa ngi jégalu. Xaabil dem ba ñu toll ci am soxna. Adama dikk ni Xaabil yow kat sa seex bii moom la ñuy may Haabil yow Haabil sa seex bii moom la ñuy may Xaabil. mu ne ko d'accord. Xaabil ni ko du ci dal
mukk. di nga dégg ñuy wax naan non non c'est que Haabil seexam dafa ñaaw. moo tax Xaabil non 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 bu ñu waxati loolu mukk. ñu bari loolu la ñuy wax dañuy wax seex kii seexam dafa rafet. kii seexam dafa ñaaw. non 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 ñu ëpp ay cadre rafet ak ñaaw yooyu kañ la am yooyu tey la. ñooñu boobu daf kenn dafay nekk ba ñuy xam ko rafet ak ku ñaaw. waaw dëgg yàlla kenn nekku fi ñoom rek a fi nekk. mooy bi njëkk bi ñaareel ba aadama amul doom ju ñaaw doomam yëpp a rafetoon trop ñooñu dañoo rafetoon ñoom ñëpp. xam nga lu waraloon problème bi. Xaabil layoo sa la miin ñoom ñaar ba ñu nekkee xale ñooy ànd taqaloo guddeeg bëccëg foo leen fekk ñooy ànd miin ko lool ñu sopp muy seexam ñu xëy ñu ko dañu lay teqaleeg moom loolu la accepté wu. d'accord mais du question ay rafet ak ñaaw yu suufee yooyu. mais teqale bi ñu leen bëgg a teqale loolu la d'accord. loolu la d'accord ñu bëgg koo teqale kii bu ndil ko keneen koo xam ne étranger la ci moom en quelque sorte. parce que Haabil mi ngi ànd ak seexam Xaabil ànd ak Layosa mu ànd ak Aqlima. mu ni ko du am. Adama ni leen léegi ni ñuy def mooy yéen ñaan ñëpp kenn ku nekk liggéey da nga ci indi benn groupe benn parti. ñu teg ko ci kaw xeer wale ñu ñaan yàlla àtte ñu xam kan la yàlla nangul ku ci yàlla nangul lam fa indi na ko yàlla yëkkati yóbbu. Haabil ab sàmm la woon mu indi benn xaaf teg Xaabil da daan bay mu indi benn takku dugub teg ñu teg ko ci kaw xeer wi toog tuuti ñu gis genn leer jóge ci asamaan ñëw wàcc ni tàyyi ci xar mi ëmb xar mi ba kenn gisatu ko lépp di leer mu di ko foseet jóg ak moom xar ma dem xar moom la yonent yàlla Ibrahim ren di def na 2000 ans aljanna ñu soo koo delloo si waat Adama ni ko kon leer na Xaabil ni du ci am ñu forcé ko mu ne Haabil danaa la rey yow danaa la sàkkal pexe Haabil ni ko yow sama doomu ndey bu la neexee nga yëkkat sa loxo jëme ci man waaye man dey du ma yëkkat sama loxo mukk di ko jëme ci yow. yow nag boo ma reyee nga boole samay bàkkaar ak say bàkkaar yenu yóbbu. mais Xaabil entêté wu. ni moom dana ko def. Adama war a ajiwaat Màkka parce que chaque année day dem aj ñëwaat moom Adama. mu dem aji ji Màkka bàyyi leen fa. Xaabil nag di xalaat nan la war a def Haabil. pour sàkkal ko pexe mais xamu ko parce que crime amagul kenn musta rey kenn xamul lu ñu reyee. kon moom moo njëkk a def crime. moo njëkk a def crime kenn musta rey nit kenn xamul lu ñuy reyee nit. xamul nan lay def benn bis rek Iblis bàyyi ko ba mu toog mu gis lu mel ni ñaari picc yuy xeex ba benn bi rey moroom ji astafurlah mu gis benn nit mu gis seytaane defar benn nit boo xam ni suuf la ban la. mu gis ko mu dem yëkkati wenn xeer wu rëy ñëw tiim ko fi mu tëdd dóor ko ci bopp bi taas mu gis bopp bi tasaaroo. Xaabil ni nii laay def Haabil bàyyi ba Haabil tëdd di nelaw mu yëkkati benn xeer bu rëy ñëw tiim ko fi mu nekk rek dóor ko ci bopp ba ni tasar. ndeysaan Haabil daal di faatu. mu yenu néew bi di jàngi ak moom. xamul lu mu koy def. mu yenu néew bi di dem ak moom xamul nan la koy def. di wëndeeloog moom fu mu demee ba sonn teg ko ci suuf fu mu noppali ko yëkkatiwaat ko fu mu demee ba sonn tegaat ko ci suuf fu mu noppali ko yëkkatiwaat ko ñuy dox ci noonu di dox ci noonu ba mujj gi Iblis ni xaar mu wan ko ni muy suule daal di def ñaari picc yi xeex am na ñuy indi beneen version nag. moom histoire c'est toujours comme ça day am ay version yu bëri yu bokkul ala kulli xaal. kenn mënu ko bañ. waaye Iblis daal di ñaari picc yee benn ba rey benn ja mu gis picc mi dem fële kës ndax ma li ñuy wax kës. mooy ginaar ñi muy def tànk gës mu kës ba mu xóot mu dem ŋànk beneen picc moomu ca sàll wa sànni ko ca xëcc ko ba ci biir pax mi dugal ko daal di koy suul. Xaabil ni nii lay def daal di ut pexe ay gas ba mu xóot mu xëcc Haabil dugal ca biir pax ma daal di koy suul daal di dem. Xaaj Njaga loolu la ñu wax ni ala kulli xaal incha allahu doon nañu ko indi tey parce que temps bi jeex na. macha allah.